asalaamaaleykum yéen ñi safoo ko safoo seen bi di Makane bi TV ñoo ngi leen di ziar te di leen dalal ak jàmm bu dee ak ñu ko dab ñu ngi leen ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi mais bu leen fàtte di partage vidéo yi te di ko aimé bu baax waaye bu leen fàtte tamit di ñu wax seen xalaat si li nga xamante ni mooy si commentaire yi par rapport ak sujet bi nga xamante ni si la ñuy waxtaan ni si vidéo bii nii ngay seetaan mbokk yi tey dañuy laaj benn question wala ñaari question lan mooy maanaam julli eet maanaam muy korité wala tabaski ñaata rakka la wala rakka bu si nekk ñaata kabar la julli tabaski wala julli korité ñaata rakka bu si nekk ñaata kabar la moom la ñuy laaj ki nga xamante ni mooy président Macky Sall julli eet ñaata kabar la ak ñaata rakka la. dafa wax ak askan wi ñu leer nañu danaa leen jiite waaye julli bi ñaari rakka la ñu ne ko d'accord nañu ku ne xam na ni tabaski ñaari rakka la rakka bu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kabar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakka ñaareel bi war a nekk juróomi kabar moom mu am mandat ñaareel mi juróomi at waaw bu paree lu mu ci nekk asalaamaaleykum moom nag waaw ma ne léegi moom nee na du sëlmal nee nañu ko subhanallah imaam na du dégg imaam subhanallah mu ne du ma dégg damay kabarat non pour un troisième mandat du mën a nekk kon nag président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal te bu tàngee ñoo njëkk a daw. doon naa leen laaj boobu noonu comme man dama doon laaj te xaw ma léegi moom tontu na ma léegi yéen laay delloo wan laaj boobu noonu ngeen tontu ma ko ci commentaire yi ndax réponse bu mu joxe ndax baax na wala baaxul loolu yéen laa see xaar incha allah mais monsieur le président dañ lay fàttaliwaat rek xam nañ ne fàttewoo ko mais dañ lay fàttaliwaat pour nga bàyyiwaat sa xel comme nag yow yaa ñu jiite te imaam nag bu jiitee mbooloo moom yëpp imaam bi moo nekk seen responsabilité julli imaam gi bu baaxee seen julli gi ñoom ñëpp day baax. waaye julli imam gi bu yàqoo ñoom ñëpp seen julli gi day daal di yàqu comme ñun nag ñoo topp sa ginnaaw il faut ñu lay bàyyiloo xel boo juumee ñu gàgganti la boo gaggee it ñu gàgganti la boo fekkee ne nag comme boo yàqulee seen julli gi day yàqu kon ñun tamit dañuy jéem a fexe ba sa julli gi daal di baax ndax ñun ñëpp suñu julli gi baax ndax bu baaxee day yàlla suñu borom mën nañu see fay mais julli korite kañ la sax korite gi suur si mooy ñaata suur moo si des si korite gi ñaata suur moo si des bu mënee korite nag yaakaar naa ne xam ngeen korite gi may wax bokkul ak korite gi nga xamante ni mooy koor gi ñu nekk nii di Ramadan waxuma koor gi nga xamante si lañ nekk nii di Ramadan beneen koor ga laay wax waaw kon nag président Macky Sall nag foofu lañ lay xaar ñu xool ndax yow kabar yi nga wax nii ngay def wala doo ko def en même temps tamit ndax raak yi ngay def wala doo ko def ndax bu yeggee si raak yi da ngay sëlmal wala da ngay buur la dem waaye ba buur la jógi dinañ la sàbbal buñ la sàbbalee ndax dina ngi dellu siwaat wala doo dellu siwaat ba tey incha allah dinañ si xam dara bu soobee yàlla ak ci sama gars yi wéy leen di like vidéo yi bu baax a baax li gën a neex mu ngi si kanam